make mooy defar medd mooy past bi mooy defaroon nañu dem ci exemple yi ñu comprendre ko bu ma ne la can you make it tea after dinner ndax mën nga ataaya gannaaw ba ñu reere nga dema today I can't tey mënuma ko de because yesterday I made it ndax démb maa ko defaroon exemple yu am solo nag bring mooy indi past bi mooy brought bu ma ne bring a cup mooy indil benn kaas nga ne ma here it is moo ngi nii I brought it indi naa ko I brought it gh bi dañ ko liir nag ok bring mooy present bi brought mooy past bi ok lean wala lend past bi mooy lent mooy abal bu ma ne lend me some money mooy abal ma xaalis nga ne ma I lent you 200 yesterday démb rek abal naa la 200 gis nga I lent you lend teg mooy jël past bi mooy took bu mu ne take your phone jëlal sa téléphone nga ne ma this is not mine bii du sama bos de I took my phone jël naa sama bos mine mooy loo xam ne boo ko waxee noo bi du ci toppaat maanaam sama bos la that's mine mooy loolu sama bos la steal mooy sàcc stole mooy sàccoon bu ma di steal is prohibited sàcc dafa aram de nga ne ma what lan I stole 2 breads from the bakery la man ma sàcc ñaari mburu sax ci boulangerie ba from the bakery mooy fa ñuy lakkee mburu fly mooy naaw flew mooy naawoon bu mu ne can you fly ndax man nga naaw nga ne ma no I have no wings déedéet man amuma ay mbagg a bat flew through the window maanaam ab njugub naaw na jaare ci fenêtre bi hide mooy nëbbu hid mooy nëbboon hide mooy nëbbu hid mooy nëbboon bu mu ne hide your private life mooy nëbbal sa dund sa vie privée nga ne ma I hid it and kept it nëbbu naa ko garde ko donc I hid it and kept it get mooy am got mooy amoon ci beneen anam mais nañu xool exemple yi mu ne bro did you get it ndax am nga ko mooy ndax comprendre nga ko nga ma yeah I got what you mean mooy xam naa li nga si jublu I got what you mean maanaam I understand forget mooy fàtte forgot mooy fàtte woon bu ma ne don't forget them bu leen fàtte ñoom nga ne ma but they forgot me waaye ñoom dañ ma fàtte woon they forgot me dañ ma fàtte woon they forgot me they didn't call me dañ ma fàtte woon keep mooy garde kept mooy garde woon bu ma ne this is a secret keep it lii secret la de na nga ko téye nga ne ma I kept a list of they names bu la neexee exemple ci beneen phrase maanaam nga ne téye naa wala am naa garde naa liste ci seeni nom wala nga ma I kept the secret ok sleep mooy nelaw slept mooy nelawoon bu ma ne I can't sleep when you are around mënuma nelaw bu baax saa boo fi nekkee yesterday when the house was calm I slept deeply démb ba kër gi dale dama nelaw yu xóot spend mooy dépenser spent mooy dépenser woon bu ñu àndee ma ne la boy you spend a lot of money today tey di nga dépenser xaalis bari na de nga ne ma even yesterday I spent the same amount même démb même somme même xaalis lu toll nii laa dépenser gis nga I spent feel mooy sentir felt mooy sentiroon maanaam yëg bu ma ne I feel happy when I see you man saa su ma la gisee damay yëg kontante wala nga ne I felt scared yesterday last night démb ci guddi dama ragal dama yëgoon ragal scared meet mooy daje met mooy daje woon bu ma ne did you meet with Ali nga ne ma I met with him but he didn't recognize me ndax daje nga ak Ali nga ne ma daje naa ak moom waaye moom xàmmewul ma I met with him mooy daje woon naa ak moom send mooy yónni envoyé sent mooy yónni woon ok bu ma ne send me my money yónni ma sama xaalis nga ne ma I sent you
your money wala nga ne I sent you since yesterday ba bëgg wax depuis nangam since last week last month last hour dégg nga since mooy depuis. through mooy sànni woon sànni dara bu mën a la threw it out mooy sànni ko ci biti nga dem I threw it away mooy sànni naa ko mu sori away wala I threw it ok. through burn mooy lakk burnt mooy lakkoon bu ma ne the fire burns everything safara day lakk lépp wala ma ne la what burnt you lan moo la lakk lan mooy li nga xam ne moo la lakk kon faama la koy laaj lakk-lakk bi am na ba pare. ok sit mooy toog sat mooy toogoon bu ma ne sit down here next to me toogal fii sama pegg nga ne ma no I sat there yesterday déedéet man fële laa toogoon démb I sat there I sat down there wala I sat there ok let me go there there's where I sat yesterday. catch mooy jàpp mooy attraper caught mooy jàppoon past bi moo nekk noonu xam nga bu mu ne I can catch the ball mën naa jàpp bal bi nga ne ma oh the goalkeeper caught it easily. gardien da koy jàpp bu yomb sax maanaam gardien day jàpp bal jàpp bu yomb wala jàppoon na ko mooy caught it gardien bi jàppoon na ko. build mooy tabax build mooy tabaxoon mu ne I can't build the wall mënuma tabax sax ab mur nga ne ma don't worry garaawut a builder mooy tabaxkat bi mooy maçon bi build it in the morning tabax na ko ci suba si. flee mooy daw fled mooy dawoon waaye nag daw loo ragal exemple ma ne will you flee if you see the lion ndax di nga daw boo gisee gaynde nga ne ma I fled the cat man damay daw sax muus you ask him about the lion nga may laaj ci gaynde. wear mooy sol wore mooy soloon ok the weather is hot today I don't wear my jacket tey dafa tàng du moo sol sama jacket bi I wore it yesterday when the weather was cold soloon naa ko démb ba climat bi seddee. sweep mooy bale swept mooy bale woon bu ma ne I could sweep the floor mën na ma bale trottoir bi ni because I swept the room ndax te bale naa néegi ba pare comme que bale naa néegi ba pare mën naa bale ci biti gi. ride mooy war rode mooy waroon bu ma ne I will ride the horse nga ne ma no you won't you rode the donkey before dinaa war fas nga ne ma déedéet doo ko war de yow nga war mbaam ba pare afan dégg nga donkey mooy mbaam. bye bye.